Mame Dior amul confiance ci monsieur Sow ak paa yu mu àndal Amy Mbaye takkal nañ ko wujju daw na. Chacha discussion bi mu dégg ci diggante yaayam ak papaam ñoom yan conséquence moo leen ci nar a fekk lii lañ leen indi tey seen chronique du jour salaamaaleykum mbokki internet yi dalee na jàmm ci Buzz Sen Média. Mame Dior amul confiance ci monsieur Sow ndax gis ngeen bi paa yi ñëwee ni mu réagiré nee na sax yaay ji ndax xam ngeen monsieur Sow mi ngeen bëgg a may Amina kon affaire yi commencé naa luus ci moom maanaam commencé naa xalaat ni monsieur Sow jubul wala dafa luye paa yi wala moom xelam dafa commencé njort ne affaire bi am na lu ci laxasu mu mel ne Mame Dior ñaaw na njort mais est-ce que dinañ ko déglu wala li muy wax yaayam dina ci ànd ak moom waaw wala déet wala day jàpp ne waxi xale rek lay wax wala waxi jaloux. Gis ngeen Amy Mbaye ginnaaw bañ ko annoncé ni takk nañ Umu Xayri ay reetaadu métti la ko booleel mais te réewu koo fay maanaam dafa daw parce que newoon na ko man ak yow amul wujju maanaam moom du am wujju kon waxoon na ko paay ak ñu koy ñaan si yëpp nee na looloo tax mu daw dem seen kër mais est-ce que papaam dina ko fa bàyyi pour mu toog ndax newoon na ko laajoon naa 3 fois ndax bëgg nga ki nga xam ne moo di Maxuja mu ne ko waaw kon Amy Mbaye du fa toog day ñëw fa seenee jàkkaarloo ki nga xam ne moo di Umu Xayri dafanteeg moom ndax Umu Xayri loolu moo ko fa indi mais nag li sama problème mooy Kumba Taal nan la koy dundee moom day dem wala day toog bu dee jàpp ngeen ne Kumba Taal day dem ngeen def fii bu dee jàpp na du day toog def boucan comme moom comme que defante moom moo ko gënal kaay lekk ak kaay naan ngeen def noonu. Chacha discussion bi mu dégg ci diggante yaayam ak papaam ñu ne dañ koy may Ali Mamadou bu ko takkee yóbbu ko France ci tànk yooyu lañ nekk te Chacha newoon na yaayam ki ngeen ma bëgg a forcer may ma ko bañ maa may ki nga xam ne moom laa bëgg kon loo leen ci góobee na ngeen ko gar kon Chacha discussion boobu mu dégg yaayam ak papaam di ko waxtaanee mooy may ko maanaam mariage forcé mais nag papa ji nee na moom mariage arrangé la kon Chacha dafay xaru wala dafay bañ wala dafay dem ànd ak Paco ba faaw ndax xam ngeen ne Paco du ko bàyyiwaat mu dem wala du ko bàyyiwaat mu fàq parce que newoon na ko boo ma takkul damay xaru kon Chacha loo leen jàpp ne moo nekk ci xelam xaru fàq wala ànd ak Paco wala dem sax dem jël boppam forcé ko Paco mbokki lii leen leen tey seen chronique du jour way leen di abonné tey partagé bette la woon merci beaucoup ci yeneen i vidéo